waa père yow sañse nga de. Malik mon fils tu es là waxal sañseeti nga yow tamit. ah sañseeti nga kon. waa père yaa laal sa costume nii foo jëm. mais Malik final génie en herbe bu xale yi tey la te xam nga maa ko war a animé. bon wax nga dëgg di kon foofu nga jëm nii. bien sûr foofu laa jëm dama taxaw si buntu kër gi rek pour doser waa koñ bi tuuti quoi dama sañse de ah. cey père mais mbaa mère gis na la rek. mais bien sûr Malik gis na ma moo ngi si biir elle est un peu jalouse nee na bëggul xale yu jigéen yi xool ma mais mënu ci dara il faut ma am ñaareel. ah mère na noppal boppam nag te xam ne paa nga. kan mooy paa yow. Malik xoolal bul ma yàqal de maa ngi ut ñaareel nga naan ma paa espèce d'idiot xam nga ne soo ne ma paa xale yu jigéen yi dégg loolu dañuy daw dañuy foog ne jeexal naa xoolal bul ma fonton ci biir gaawal ci biir. Bonsoir tout le monde. Bienvenue dans la grande finale de votre génie en herbe sur Lago TV. Aujourd'hui, c'est le plus grand jour de l'année. Tey la ñuy xam kan mooy gagné première édition génie en herbe sur Lago TV 2026. On laisse nos deux candidats se présenter. Bonsoir tout le monde. Je m'appelle Awa et je suis en classe de CM1. Merci Awa. Bonsoir tout le monde, je m'appelle Fatou. Et je suis en classe de CM1. Merci Fatou. Maintenant, ne perdons pas de temps. On commence avec les questions collectives. Le premier qui lève la main donne la bonne réponse. Top, c'est parti. Sidi est un aviculteur. Que signifie aviculteur? Oui, Awa. Un aviculteur est un éleveur de volailles. Bien sûr, un éleveur de volailles. 5 points pour Awa. Vous voulez suivre la suite du quiz? La vidéo entière est sur Lago TV. Le lien de la vidéo est épinglé en commentaire, allez le suivre pour savoir le vainqueur.